Bonsoir, asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm nit maa ngi si jàmm da leen di jàmm seen chaîne Like Mobile votre chaîne de technologie tey dañoo ñëw pour présenter leen benn super astuce bu am important seen téléphone avant ñu commencer vidéo bi nag ñu ngi leen demande bu fekkee ne bi mooy première fois bi ngay dugg si suñu chaîne Like Mobile bul fàtte ba si bouton abonné bi daal di aimer vidéo partage ak activer cloche de notification bi loolu dina la permettre vidéo boo xam ne dugal la njëriñ yow di nga bokk si ñu koy njëkk a gis tey astuce bi la muy à chaque fois dañuy demander man dama télécharger sama application vidéo ba pare mais dama xamul nag laay def bu am si benn compte te application vidéo moom ma la permettre vidéo yi nga xam ne dawagul YouTube wala dawagul si yenn si télé yi moom moo la mën a permettre pour nga seetaan ko foofu pour mën nga ko seetaan foofu sans muy daw YouTube wala muy daw si télé bi nga xam ne moom mooy teg moo xam série la wala moo xam lu mu mën di doon léegi bu fekkee ne da nga bëgg a am compte vidéo c'est très simple léegi da ngay dem Apple Store wala nga dem sa Play Store nga télécharge application vidéo ba pare voilà léegi dañuy dem si Apple Store ñu télécharge suñu application vidéo voilà léegi télécharge nañ ba pare léegi day bës directement ouvrir léegi ñu cliquer directement ouvrir léegi bu fekkee ne yow da nga télécharge sa application vidéo ba pare léegi yow da ngay xam ne tijjeeku léegi boo ko doog a télécharge nii lay mel léegi yow da nga bëgg am compte yow am nga compte ba pare yow léegi nag koy def bu fekkee ne da nga am compte ba pare bëgg see connecté da ngay dugal sa numéro de téléphone dugal sa mot de passe daal si connecté mais tey li ñu intéressé mooy yow da nga bëgg a créer compte vidéo nag koy def boo xoolee bi suuf am na fi mu la bi da visiter nous léegi boo cliquer visiter nous da lay yóbbu si seen site web bi voilà léegi nag fii nii fan ngay bës fi mu boo bësee visiter nous am si kaw am na fi mu bindal connexion nga cliquer ko léegi boo cliquer connexion da ngay cliquer fi mu bindal créer votre compte léegi nga cliquer créer votre compte voilà léegi boo cliquer créer votre compte léegi fii da lay laaj nga dugal sa nom daal di dugal sa numéro de téléphone daal di dugal sa adresse email voilà adresse email bi nag bu la neex mën nga ko dugal bu la neexee mën nga ko bañ a dugal mais nag ma leen di conseillé nga dugal ko parce que bu demee ba sa compte bi yàqu nga bëgg see connecté waat nga fàtte numéro wala numéro bi réer mën nga ko téye mën ngaa connecté par sa compte email voilà léegi boo dugalee seen tour da ngay dugal sa numéro de téléphone daal di dugal sa compte email voilà bi nga xam ne moom nga bëgg chaque fois di ko connecté sa compte vidéo voilà léegi boo dugalee sa tour dugal sa numéro de téléphone ba pare dugal sa adresse email léegi da lay envoyé benn code si sa adresse email bi moo xam si numéro wala adresse email léegi ñun dañuy envoyé benn code si suñu adresse email voilà léegi bu ñu bësee après day bës fi ñu bindal valider léegi bu bësee valider da lay envoyé benn code si sa adresse email voilà léegi dugal nañ suñu tur dugal suñu numéro de téléphone dugal suñu adresse email léegi naka lay def mooy day cliquer directement fi ñu bindal validé léegi boo cliquer validé automatiquement moom da lay envoyé benn code si sa li nga xam ne mooy sa email email bi nga xam ne nag moom nga soxla pour def ko si pour utiliser ko si sa compte vidéo bi léegi ñun dañuy envoyé benn voilà léegi dañuy xaar mu envoyé ñu suñu code par email voilà léegi envoyé nañu ko léegi day dem suñu email ñu xool code bi léegi bu ñu demee suñu email ñu xool code bi voilà léegi gis nañ code bi 58 92 léegi ñu dugal ko. léegi ñu dugal suñu code bi voilà léegi boo dugal code bi rek automatiquement da lay laaj nga dugal sa mot de passe daal di lay laaj mot de passe confirmé voilà léegi ñu xaar mu recharge léegi mu ngi laaj ñu dugal suñu mot de passe léegi dugal nañ suñu mot de passe ba pare léegi connecté nañ am nañ compte vidéo léegi day def génn ñu dem si application bi voilà léegi bu ñu demee si application bi nag léegi application bi lañ bëgg a connecté léegi naka lay def mooy day dugal suñu numéro de téléphone voilà léegi bu ñu dugal suñu numéro de téléphone ñu ok léegi ñu dugal suñu mot de passe léegi bu ñu dugal suñu mot de passe rek automatiquement léegi di ngeen gis ne compte vidéo bi connecté na si suñu téléphone léegi nag bépp série boo xam ne ma ngi daw YouTube rek amaana dugalagul ko YouTube mais day daw si li nga xam ne mooy sa application vidéo bi mën nga ko seetaan sans nga koy seetaan si sa YouTube bi voilà sama gars yi jaa ngeen jëf à la prochaine